abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu ñaari fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaari fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu gaaw bu nekk dañu ci teetere ak watandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bés bi yow yàlla na nga tàppe suñuy xol, yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe suñu biir. allahuma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina. allahuma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu fukkeel ci weeru tamxarit jàpp naa ne sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wees. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam siyaamu yawmi ashura inni ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qabla. rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.